Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax ci turu yàlla borom yërmande jërë ngeen jëf tey jii ci bisu tay bi muy bisu mbégte bisu jàmm muy bis bi nga xamante ni aji sax ji moo ko dogal tey jii ngir may ñu dund man ak yéen saa su nekk kon mbégte bu rëy la ngir ñu mën koo gërëm suba gu nekk ci ay mbiram yu kowe yu xel munta daj ak mbëggeelam gu rëy gi nga xamante ni war nañu ko jaarale ko ci suñu borom Yesu Christ mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu ci tur boobu fu waay mën a nekk te di am yéene ak cofeel gu rëy jëmale ko ci yéen xam ne ñoo bokk benn borom waaye tamit bu fekkee yaa ngi ñuy déglu te ci lu wér ne joxagoo sa dundu borom bi Yesu Christ xamal ne waxtu bi jot na te di xamal ne yàlla mi ngi lay xaar ak loxo yu ubbeeku ak mbëggeel gu rëy tey du la dàq mukk ndax bëgg na la laata ngay juddu te di amal na lépp ngir nga am mucc yow rek yaa des laaju la xaalis wurus ak leneen waaye benn bi rek la laaj mooy gëmal ne sarax boobu doy na ngir musal la ngir baal la say bàkkaar kon man ci boppam man mi la dig dund gu du jeex dinaa ko def ndaxte yàlla day sàmm kóllëre lépp lu wax dina ko def mbokk yi kon mbokk yi soobu nañ ci njàngale moom di wax ci waxambaane mu nekk lu am solo ci jamono ji ñu nekk ñuy dund rawatina ñun ñi nga xamante ni maanaam jox nañu suñu dund yàlla mu nekk diggante boo xamante ni ci la góor di jigéen di nekk ci diggante bu nga xamante ni ci lay amee doole ak kattan wala toll ci digg ndawam wala man-mani ak kattan yi xalaat bi ak xel mi lépp dafay nekk waaye tamit bëgg-bëgg yaram ak jamono ak àddina ak mbiri ni muy doxee ak kii nga xamante suñu doon ni mu ko tëggee lépp dafay nekk mbir yoo xam ne dafay sóob waxambaane ci naka sudu noonu waaye sax seen xel du leen yóbbu ci yàlla kon mbokk yi gannaaw gis nañu misaalu ki nga xamante ni moom mooy Yusufa ñu koy wax ci nasaraan Joseph gisoon nañ démb ci boppam li nga xamante ni yàlla jëfandikoo na mu nekkoon barkeel ci këru Firawna ci jamonoy waa Misra ci Bani Israël tey dañu gis beneen mbir bu am solo bi nga xamante ni taxawoon na ci kanamu Yusufa mi nekkoon waxambaane te mbir boobu nekk na lu jafe ci jamono ji ñu dund ngir mën a dékku fiir yooyu ngir bu loolu demee ba dam ñu mën cee génn ndax suñu mbëggeel ak suñu cofeel ci yàlla kon ñu ngi jàng ci Genèse chapitre 39 ci li ko dalee ci aaya juróom-ñaar noonu dañuy gis ci xew-xew yooyu weesu maanaam soxnaas ki nga xamante ni moom mooy njiitu Yusufa dafa amoon ay gët ak teg ko ci moom ngir bëgg a tëdd ak moom xemem ko mais noonu mu daal di bañ noonu mu ne ko yow soxna sama njaatigéen dama laajuma dara lu dul ma toppatoo kër gi ak lépp li nga xamante moom la ma dénk ci ay mbiram moom amut sañ-sañ bu rëy ci kaw loolu waaye man laajuma dara te ayuma dara ndaxte yow rek la ma tere ndaxte yow yaay soxnam kon naka laa mën a jëfee jëf ju ñaaw jooju noonu te it bàkkaar ba tooñ ki nga xamante ni moom mooy sama yàlla noonu ñu gis ci diggante boobu noonu ki nga xamante ni moom mooy soxnaas njaatigéem woy di ko cokkaas ndaxte Yusufa nekkoon na waxambaane wu taaru woon waxambaane wi nga xamante ni matoon na waxambaane te soxnaas jabaru Potifar bi mu ko gisee noonu mu xemam ko ngir bëgg a tëdd ak moom waaye Yusufa mbëggeelam ci yàllam takkuteem ak xamoon aji sax ji ak gorawaayam moo ko moyen mu lànk ngir nasaxal pexe boobu noonu ba nga xamante ni bëggu ci woon na sax daanu wala muy def bàkkaar bu ñaaw bi nga xamante ni dafay jëmale ci njaatigeem ñaareel bi ci digganteem ak yàlla kon dafay tooñ yàlla bàkkaar waaye tamit dafay tooñ njaatigeem ci tëdd ak ki nga xamante ni moom mooy soxnaam kon Yusufa bañoon na ci pexe yooyu ci la bañ ngir fas yéene rëcc waaye ku jigéen ki ci boppam sos ak wax ju ñaaw ak tuumaal ko ak jël ay yërëm ngir wax njaatigeem ne ko dafa tëdd ak moom daf koo siif daf koo sàkku ci anam yi nga xamante ni àndu ci noonu ñu jël Yusufa déglu ko ak li jotoon a xew lépp waaye tamit fa mu mujjee moo ñu yóbbu ko ca kaso ba waaye Joseph nangoo na dem kaso moo ko gënaloon fuuf muy mooy yàlla donte la waxambaane la woon nangoo na dem kaso moo ko gënal fuuf muy def li nga xam ne neexut yàlla donte waxambaane la nangoo na dem kaso moo ko gënal fuuf muy def li nga xamante ni dafay tooñ njaatige mbokk yi kon waxambaane
wi nga xamante yaa ngi may déglu man ak yow xam ne mbir yu bëri mi ngi suñ kanam waaye suñu takkute ak suñu bëggeel ak suñu cofeel ci Yàlla moo ñuy may ñu mën a jàll loolu lépp mbokk yi ndaxte fiir yu bëri dinañu taxaw sa kanam waaye suñu takkoo ci aji sax ji suñ ko bëggee suñu goree ci moom kon amul lenn li nga xamante ni mën naa taxaw suñu kanam te ëpp ñu doole waaye ci kaw ñu diis ko Yàlla ci kaw ñu wéeru ci moom xam ne moom moo ñu mën a jàppale mbokk yi kon Joseph gore woon na te it ba ci diggante boobu nga xamante ni bañoon na def lu ñaaw lool moo ko gën a lool foofu ka mu dugg kaso moo ko gënoon foofu ka mu def lu ñaaw lool kon mbokk yi fii laa yem te it bii di ñëw danañu gis li des ci nettali bi neen Yàlla barkeel